woyof na baax na amoon na it ay mébétam ci diine ji amoon na ay mébétam yu bari yu mu yóbbuwaale kumpa la jaamab yàlla la ku toogal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de ca ña jege nga bokk man day loolu laa gëm dalay hasard amu fi nee nu ngi koy gërëm nag laay Mamadou Makhtar nu ngi koy sant laay man mbir mi bu newoon si sunu loxo di dem tey waaye ci loxol sunu borom la nekk amul dara lu nu mën a wax lu dul ne laay Mamadou Makhtar nu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal wàcc na